maa ngi asalaamualeykum wa rahmatullah ma nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam man de yenn saa yi damay laaj sama bopp dara ndax ni ñu woyofalee luubalu alalu réew mi ndax ñun ñu ngi ciy bàyyi xel ndax ñun ñu ngi bàyyi xel ci masiba naaru laay bi nga xam ne moom la ñuy dund tubaab moo bind lii selon Emmanuel Desfourneaux journaliste la bu spécialisé ci Afrique mu ne la République sénégalaise sous Macky Sall tout y est faux y compris la démocratie l'émergence mu ne la seule chose bi nga xam ne moom la ñu falsifié la seule chose qui n'est pas falsifiée c'est la pauvreté c'est la mort des jeunes dans les pirogues maanaam nee na ci république u Macky Sall ñun ay Sénégal la ñu xam nga nag Sénégal je pense que Macky Sall il nous a montré tous les signes possibles nee na ci république u Macky Sall lenn rek moo fa dul fen mooy ndóol gi kenn du ko weddi ba pare deewu xale yi ci gaal yi kenn du ko weddi mu ne bu dul loolu démocratie Macky Sall bi ay tappale la woon mu ne émergence bi tappale la woon lépp loo xam ne Macky Sall daf ko doon teg mu ne tout était faux léegi ñun ndegem tubaab yi ñoo xam loolu ñun ñu bëgg a toog Sénégal di wutal Macky Sall ay lay balaa maa dee ay nit naan ma diw mi Ndour diw mi lii diw mi sant lii waa APR waa dégguloo waa ji gàtt ji génn na wax na lii duma leen sax tudd ndax xol buy metti dañoo soofantal luubal ñun Sénégal dañoo soofantal luubal Macky Sall dans un état normal dañ koy pendre Macky Sall li mu sàcc ci alalu Sénégal kenn xamul nu mu toll c'est des milliers de milliards ñu toog fii di ko soofantal di wax mel ni dara xewul gis nga Rupert Murdoch moom moo fi sàccoon 52 milliards dans l'histoire des États-Unis mooy sàcc bi gën a mag waaye gis nga doomam dafa xaru moom ci boppam ci kaso bi la dee condamné à mort ndax nombre d'années biñ ko tëj moo amul sens plus de 200 ans Macky Sall li mu sàcc moo ëpp loolu mais vous savez ce gouvernement du Sénégal ce qu'ils ont détourné c'est plus que ça fi mu toll nii tey information yi bi mu génnee dafa waroon fekk lépp pare rek ñuy jàpp ay nit di leen ñëf ci kaso bi di jàpp ay nit di leen ñëf ci kaso bi ku wax ñu ñëf la ci kaso bi ni kon coow li jeex tàkk waaye ñu bàyyi fi ay nit di conférence de presse di génn di wax ay wax di weddi ay magistrat di weddi ay cour des comptes te pourtant cour des comptes nguuru Sénégal moo ko fi teg pour mu xool doxalinu état xool lu dul dëgg lii dëgg mu teg ko pour doomu aadama yi xam luy dëgg ci suñu réew mais non ñun ñu ngi ree ñu ngi taasu ay Macky li mu sàcc ay diw li mu luubal ay diw li mu yóbbu mais on vous l'a dit pendant des années non mais imaginez Macky ñaata hôpital la sàcc Macky ñaata école la sàcc Macky ñaata xaalisu développement au Sénégal la sàcc nit koo xam ne moom il était prêt à sacrifier 20 millions de Sénégalais il était prêt à nous sacrifier il nous a sacrifiés parce que nag bor boo xam ne dem nga ba is 99.9% of your GDP 18 000 milliards endetté rek on est endetté de 18 000 milliards ñun naka la ñuy toogee ñuy déglu loolu ñu koy foyee ay nit di ko caaxaane bay dem ci ay télé di ñu fontoo di ñu xas suñu ay waay maanaam li ñuy def maanaam nit def la li gën a métti ci àdduna ba pare nga ñëw ne ko diw xoolal li nga def mu ne maa tey ba pare tegal la ci saaga ndey moo ñu dal fi mu ne et bu dee ñun dañ koy nangu nañ ko nangu sinon on n'a qu'à commencer à prendre nos responsabilités nguur gii dafa war a jóg am benn taxawaay bu sévère envers ces bandits il ne faut pas que vous vous laissez faire voilà ba ngeen nekk ay démocrate de ba ngeen nekk ay républicain de mais c'est pas le moment bii du mu nekk ay démocrate wala ay républicain moment bii c'est être un sadique un vrai sadique nit ku def lii commencer pendre ay nit commencer jàpp ay nit dugal leen ci biir kaso bi ba dootuñ génnati ba abadan xol neexul waay nañ leen fanaan jàmm